يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen doon nuyoo di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ndokkeel ci shahru ramadanul mubarak di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal nañ ci yàlla defal jàmm te nangul ñu mbokk yi ñu del siwaat ak yéen ci seen wareefu koor te seen bi di Xam Sa Diine TV di leen ci gunge ngeen di ànd ak ci waxtaanu Oustaz Imam Faye mbokk yi waxtaanu tey jëm ci alxassu alal juudi wal infaaku fi wujuhil xayri te mooy ñaaxe soññe ci tabe ak def lu baax ci lépp loo xam ne nit mën na cee amee yiw waaye rawatina ci weeru koor ndax lu baax na lool waaye nag rawatina jamono bi nga xam ne mooy jamono weeru koor mbokk yi ndax xam ngeen ne def lu baax kat rawatina jooxe wala saraxe ngir yàlla waaye jox ko ñu ko aajowoo bokk na ci jëf yu baax yi waaye dépassé itam sa alal ci lu baax dana sabab mucc ci musiba yi ak tiitaange yowmal xiyaam ndax yàlla subhaanahu wa taala wax na te moom moo gën a dëggu ci kuy wax moo ne wasaari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ardi uiddat lil muttaqin yàlla nee na ngeen gaaw jëkkante ci njéggalug sunu borom seen borom na ngeen ci jëkkante waaye na ngeen jëkkante fàggu ajana joo xam ne yaatuwaayam toll ni asamaan ak suuf boo ko dëppale woon na mu yaatoo nee na mën ngeen a fàggu ajana joo xam ne yaatuwaay ba toll na noonu ajana yooyee nag yàlla mu ngi ko waajal waaye mu ngi ko waajalal ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla mel ni ñi ragal yàlla nag soo doon laaj ñooy ñan mu ne allazina yunfiquuna fi saraa'i wa daraa'i mooy ñi nga xam ne dañuy dépasser seen alal ci yomb-yomb yi waaye ak ci jafe-jafe yi su jamono neexee dañuy dépasser seen alal waaye buñ demee ba jàpp ne jamono dafa naqari itam dañuy wéy di dépasser seen alal di ko def ci yoonu yàlla ñooñee ñu ragal yàlla lañu ak ñaan wal kaazimiina xaysa ak ñi nga xam ne dañuy nëb mer ñi nga xam ne bu ñu meree dañuy nëb mer ma ba seytaane du am ci ñoom wàll ba di leen def loolu ñu bëggul wala mu di leen def loolu ñuy rëccu dañuy maîtriser seen bopp téye seen bopp ba mer ma giif ñooñu itam ci ragal yàlla lañu ñi ragal yàlla lañu bokk waaye wal aafiina ani naasi ak ñi nga xam ne dañuy jégle ci buñ leen tooñee te ñu am kàttani mën a fayu ñooñu itam ci lañu bokk ñi nga xam ne des leen di tooñ gu fés ñu mën a fayu moo xam ci wax la moo xam ci jëf la waaye nag ñu jéggal la te yàlla tax ñooñu itam nee na ñu baax lañu ndax walaahu yuhibbul muhsinin yàlla day ku bëgg la kuy fay yiw la ñuy rafetal nag ñi ñëpp ñuy rafetal lañu bokk ñi nga xam ne dañuy dépasser seen alal ci yom-yom yeeg jafe-jafe yi ñi maîtriser seen mer
ak ñi jéggal nit ñi leen tooñoon ñoom ñëpp ñuy rafetal lañu te yàlla dana fay yiw ñuy rafetal. kon mbokk yi dépassé sa alal ci yoonu yàlla di lu am solo lool ndax dana tax nga bokk ci ñi ragal yàlla waaye dana tax itam nga am àjjana joo xam ne yaatuwaayam toll na ne asamaan ak suuf. ba tey yàlla nee na wa ma tunfiqu min xayrin yuwaffi ilaykum wa antum la tuslamuuna lépp loo xam ne dépassé ngeen ko ci lu baax xam leen ne loole yéena ko moom yàlla dana leen ko fayal matal leen ko ba mu mat yàlla du leen tooñ te tooñgal mooy ngeen def ba pare mu wàññi la ngeen jëf déedéet la ngeen jëf da leen cay doolil matlil leen ko. ba tey yàlla nee na wa anfiqu xayran li anfusikum wa man yuuqa suha nafsihi fa ulaika humul muflihun na ngeen dépassé lu baax defal ko seen bopp képp koo xam ne nag mucc nga ci nay yow day texe nga. nay mooy nga gis lu baax loo mën a amee yiw nga seetaan ko ba mu raw kon nit ki li mu am ci alal mooy li mu def ci yoonu yàlla waaye li nga denc wala nga lekk ko loola moom du sa alal. moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ana kan ci yéen la alali ndonnoom gën alali boppam ayukum maala warisu ahabu ilay min maalihi kan la alali ndonnoom gën alali boppam xaalu ya rasulallah ma mina ahadun illa maalu ahabu ilay ñu ne ko yow yu mu yàlla yónni amul kenn ci nun lu dul ne alali boppam moo ko gënal. xaala fa ina maaluhu ma xandama wa maal waarisi ma axara mu ne kenn ku ne nag sa alali bopp mooy li nga jiital ci yoonu yàlla mooy li nga def. nañu góorgóorlu bu baax a baax ci lu baax li ñu am te yàlla dénkuñu ko ñu am luñ cee jël di ko delloo yàlla subhanahu wa taala ndax loola kat mooy li ñu yàlla di dencal ëllëg te bu ëllëgee la nga fa jiitaloon rek moom nga fay fekk ndax wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. kon mbokk yi xam naa fii la ñuy yëkkatee jataay bi incha allah ba ëllëg ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jaajëfal bu baax a baax di ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة